أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين، ورضي الله عن القطب الرباني شيخنا ووسيلتنا الشيخ أحمد بن خادم الرسول. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci suñu xew-xew bi ñu dëgmal nga xam ne dugg nañ ci weer wi muy màggaluk Tuuba, tey ñaan suñu boroom àggale ñu ci ak jàmm ngir ñu mën a tëbbu ci leer yi nga xam ne mooy wàcc ca barab ba ak ci leer yi nga xam ne mooy wàcc ci jamono ji, mën a wéyal tamit santaane ak ndigalul sëriñ bi muy santale ko yàlla. te bu nee ñu santale ko yàlla lottul ci sant ko, waaye nag dafa yéey na umma islaamiya bépp ak yiw, moo tax mu woo jullit ñépp ci ñu santale ko yàlla. amoon yéey na tamit jàllale ay kàddu yu gàtt ci benn son bu ñu dégg ci internet bi, fekk ne sax boobee ñu ngi ci biti réew. jamono ji may tontu maa ngi ci bitim réew, ci laa gisee wax yu juun yu ñaaw yooyu mu bàyyi ko ci koo xam ne dañuy wax ni imaam la, di wax ne ustaas la. bu dee imaam tamit ci a'immatu dalal la bokk, mooy bokkul ci a'imma yi nga xam ne dañuy gindee jëme ci yàlla, waaye ci a'imma yi nga xam ne yadoona ila naar ci lañ koy mën a jàppee. waaye nag dafa mel ne wax ji jarul naqarlu, ndax moom wax na ay jaar-jaaram, wax na ne jaar na ci ak njabar ba lekk na ci xaalis bu bari. bu ci newoon ba léegi fii mu nekk wees na fa. wax nga ne tamit jaar nga ci nekk ci barab bu ñuy moye yàlla, góor jëng jigéen ñi di jaxasoo, saa soo bëggee mooy rek mooy. waaye foofu danga fee def tazkiyatu nafsi, wana nga ne yow mooy yàlla ga yow rek yaa ci bokk, waaye ña ci des ñépp ña nga ca doon bokk, waaye yow moom bokkoo ci woon. te alxuraan dafa wax ne fala tuzakku anfusakum, te foofu yow yaa ngi selal sa bopp, wane ne mooy yàlla googu yow bokkoo ci woon, waaye ña fa newoon ñépp ca lañu bokkoon. dugg nga ci njabar ba àgg ci di bokk ci ñoo xam ne dañuy luye gaal bàyyi ba suuf sedd ñu dem ba ca géej gi futtiku ba mel na leen seen ndey juree woon, di fa tudd di fa sikar. te futtiku googal lu ne xaj na ca ak mooy yàlla sax diggante góor ak jigéen, diggante góor ak góor xaj na fa, ndax ponkal yu futtiku def yaramu neen moom nekk ci biirum ndox kenn gisu leen, lu ne mën nañ ko fa def, te loolu lépp nee nga jaar nga ca. kon nag dama ragal ne loolu moo yàq sa xol ba sa xol lëndëm ba nga defe ne fi nga toll foofu la ñépp toll. saytaane nag mi nga xam ne dafay wax yu ay gaayam sol la xelam mu lëndëm moomu ba tax nga daa soola mi jëme ko ci nit yàlla yi. ku ne ci ñoom rek nga teg ko baat. wax yi nga wax ci Seexuna Ahmad Tijaani lenn wéru ci, ndax jàng nañ taarixam, jàng nañ siiraam. la bi mu mokkal alxuraan sax gone gu ndaw la, xeeti xam-xam yi bi mu ciy géeju boobe taxu ko nekk mag. silsilaam ba ci yonent bi tamit gis nañ ko. kon yooyu yëpp ay sos la yoo xam ne yaa ko sos rek ngir mën a yàq pas-pas yi ñi ko gëm, waaye loolee wérut. Mansoorul Allaaj mi nga wax ne ab yéeféer la. Mansoor daana wax laa ilaha illallah, daana tudd yàlla, seere woon na ne yàlla rek yàlla, Muhammad ab yonentam la. te yonent bi nee na man xaala laa ilaha illallah musaddiqan daxalal janna. te wér na ne dëggoon na ci moom baat boobu. kon Mansoor al Hallaj ñun mënuñ ko jàppee ab yéeféer,
te nee nga ñu ko tagg ab yéeféer la te nit yàlla yëpp tagg nañ ko nga tàmbalee ci Seexuna Abdul Xaadir Jilaani ba ci Alhaaji Ibrahima Ñas wane ne ñoom ñëpp tagg nañ ko ba ci Sëriñ Tuuba te man gisuma wenn bayit sax boo xam ne bi la sëriñ bi wala fenn foo xam ne sëriñ bi mas naa wax sax ba tudd fa Xallaaj man day gisuma ko kooku gis na nga ko wax kon loolu tamit ay sos la ay wax la yu doonul dëgg yoo xam ne warta génne ci jullit waxuma laa koo xam ne dañuy wax ne imaam la waxuma laa ko ñuy wax ne boroom xam-xam bu mag la nga dellu waxaat ne bayti sëriñ bi dafa am ay satahaat yu bare bari te satahaat mooy lan mooy di wax ay kàddu yoo xam ne dangay mel ne lu cay ndamu ak bàkku ak tëggu ak wane sa bopp mooy satahaat te loolu ñun gisuñu ko benn yoon ci waxi sëriñ bi ndax sëriñ bi li muy toroxlu di wane ak suufe-suufeloom ci ay mbindam lu bari la am maa nag li ci nuru satahaat loolu dafa am martaba bu muy toll boo xam ne bi de saa su ca tolloo loole la ko yàlla y wax yu ndax loole mooy al martabatul ilaahi danañ ci ñëw ca kanam te loole lépp da koy ay wax la yoo xam ne da cay sant boroomam ci may yum ko may waaye ndamuwu ko ciituroowu ko waaye da cay sant yàlla rek di gën a seereel ak cantam ci làmmiñam loolaay tax wax yu mel noonu léeg-léeg nga di ko gis ci abyaat yi waaye sëriñ bi moom taala muy indi ay sataxaat ci ay waxam kon ba nga ko déggut dangaa waroon a yem rek ci li sëriñ bi wax muy kalaamul awliyaa yi la sax amu li annani ana wa hum gannaaw ba fa muy waxee yow déggoo ko jotiwoo ca la muy yëguloo ko lañ ko roofu luñ ko maana nekkul ci yow kon danga caa waroon a maandu rek bi nga xamul la muy wax wane nga ne tamit Cheikh Ibra dañ koy yéege te wàccul dañ koy yéege ba mu àgg ca kaw xàmmeetul dara xel ma dem wàccul moo tax mu jàppee woon sëriñ bi yàlla loolu tamit wax la joo xam ne jële laa asaasa laha min as-sihha wérut te sax dangaa tagg Seex Ibra ndax koo xam ne da doon wut yàlla ba tàqali ko am xelam loolu koy tagg bu mag la ndax gis nañ koo xam ne ki day dorog la jëfandikoo ba am xelam dem gis koo xam ne sàngara la jëfandikoo ba am xelam dem gis koo xam ne yeneeni sababi àdduna yi rek la topp ba xel ma dem nga wane ne Seex Ibra moom bëgg bu mu bëgg yàlla ak doon ko wut ci la demee ba nekkatu bi looloo taxoon mu jàppee sëriñ bi yàlla buñ ne ko jullil mu lànk luñ ko sant mu lànk loola tamit demeewul noonu Seex Ibra day géej goo xam ne boo ko moytuwul lapp ndax am na ku ma sa ñëw ci sëriñ bi di tudd Seex Ibra ak mbiram waaye sëriñ bi dana ko baa mën nga ndox mu ne tekk mu ne ko moytul dangay lab de kon gannaaw ba dafa nekk ci géej goo xam ne yow boo ko jege woon rek wàgg ya mën na laa labal waxuma laa nga dugg ci biir kon li gën mooy nga maandu ci diggante Seex Ibra ak sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu léegi nag maraatib yooyu nga xam ne ci la moom la doomu aadama yi tollu dafa nekk ñeenti martaba bu njëkk bi mooy al martabatul xayawaaniyatu mooy martaba mala nga xam ne nit ki su fi nekkee lekk rek lay bëgg ak naan ak nelaw ak jaxasoo ak solu ak ay kër ak ay oto yu suufe yooyu rek mooy nekk bëgg-bëggam donte yooyu sax yu baax la ab jullit sañ na ko am sañ na ko bu yàqul diineem rek sañ na koo jël sante ko yàlla mu nekk jumtukaay bu muy liggéeyale yàlla waaye yow dafa mel ne ci marto bu suuf boobu rek nga nekk muy noo jekkoo àdduna ak noo ko amee ak nu saw tur jógee rek moom dafa mel ne ci marto boobu nga toll marto boobu ñaareel bi de al martabatul insaniyatu nga xam ne mooy humanisme nga xam ne tubaab yi moom la ñuy wax ne moom la ñuy dund xam ne danañu jàngale maandute danañu jàngale yemoo danañu jàngale yu bari yoo xam ne ci martaba boobu lañ koy teg dafa mel ni ñooñu sax ñoo la tane
donte ñoom la ñuy wut sàkkuwuñ ca tiyaaba defuñu ko ngir yàlla tamit amaana ñoom seenu làmmiñ nii saw làmmiñ boyee ñoom day seeni làmmiñ boyewu ko ndax danañu maandu ci ab jàmbur. martaba ñetteel bi mooy al martabatul malaikiyatu nga xam ne bu jaam bi tolloo ak jaamu yàllaam day bari lool mu farlu lool bari sàbbal lool ak lekkam néew ay nelawam néew te du tayal mukk moom malaayika kenn du leen mën a xàmmee te martaba boobu neexu laa leeral ndax dundoo ko mosuloo ko pënd ba sax seenuloo ko kon dañ la koy junj rek ba nga xam ne doomu aadama dafa bari ay mbubb yu mën a sol. martaba ñeenteel bi mooy al martabatul ilahiyatu nga xam ne moom bu fi nit ki tolloo melo yu mindeef yim yoroon suñ borom daf koy rekki ci moom tàmbali di ko sol nag melo yoo xam ne ak ay tur yu bàyyi ko fa moom nga xam ne doomu aadama bi dana ràngoo ci turu yàlla yi ak melo yàlla yi lab jaam attan taxut nag ñu mën koo wax ne mooy yàlla ndax yàlla moom mooy yàlla rek la kenn du moom waaye nag doomu aadama bi dana yor melo woo xam ne wile dana génn ci bashariyati jëm ci ilahiya ba kenn dootu ko mën a xàmmee ak boromam. loolu li ma la ciy jox misaal dafa mel ne weñ gu ñuul boo ko jëloon tey dugal ko ci sawara laata nga ko ciy dugal lu ñuy wax weñ gu ñuul boo ko bàyyee ca sawara walu mat waxtu soo ko génnee day xonq cur ba kenn du ko mën a xàmmee ak sawara ma maanaam boo ko laalee lakk bu la laalee nga lakk. noonee nag la nit yàlla yi demee ak suñu borom dañu yàgg ak yàlla ba yàlla wàll leen melokaan ba tax nit ñi mel ci ñoom nii ñu mel ci ñoom jàppee leen nii ñu leen jàppee te juumuñu ndax noo leen jàppee rek yàlla nga ko jàppee foo leen teg yàlla nga fa teg mahabbatu awliyaa illaahi mahabbatullaahi kon loolu nga xam ko ba tax na bëgg gi nga xam cofeel gi nga xam ne taalib yi am nañ ko ci nit yàlla yi te mënu leen ko am nit yàlla yi dañoo jaar àgg ci fu ngeen àggut demee ak yàlla nu ngeen demeewut ak ñoom seen làmmiñ yaa ngi fasaax lool ngeen mën a wax lool te taxul xol yi ngeen am ci benn jeexit jooju nag nga xam ne ñàkk ngeen ko rek mooy li leen métti moo tax ngeen bëgg jàpp ne bu ngeen waxee rek nit ñi danañu jógee fi ñu ne fekk si leen. amaa nag julli gi nga xam ne sëriñ bi da ko julli ci géej gi loolee moom karaama tawfiixiya la waaye doonul lu sëriñ bi jublu woon a feeñalee karaama sax ndax bi muy wàcc ci ndox mi moom li ko ñoroon rek mooy joox faratay boromam ji ndax boobu julli jot na te tubaab yi xamal nañ ko ne ko gaal gi ñoo ko moom te bëgguñ nga julli fi booy julli daal xoolal feneen foo jullee waaye biir gaal gi doo fi julli te moom waxtu yàlla wi jaral na ko bakkanam loola rek mooy sababu mu wàcc ci ndox mi julli delluwaat ci biir gaal gi waaye jubluwoo ci woon sax feeñal karaama waaye suñ borom mi nga xam ne mooy teral ku ko soob ci karaama nag moo ko teralee mu mën a julli ci kaw ndox mi ngir ngëmam gu dëgër ak pas-pasam bu dëggu. kon loolu mooy li ñu doon mooy liñ la doon leeral laaxee biir giñ lay def nag mooy nga tuub xam ne sëriñ bi dafa wax ne biraasu man baarazani biraasu man yubaarisul muntaqimal baari zaman koo xam ne dafay léewtoo ak man léewtoo woo ak man yàlla ngay léewtoog te dafa mel ni yow yàlla nga dëkk bari waaye dëkkuloo sëriñ bi ndax sëriñ bi moom léppam yàlla la waaw jeex na ci yàlla takk ba ku ko jàpp-jàpp yàlla ku ko ŋàññi yàlla ku ko xas-xas yàlla ku ko bëgg-bëgg yàlla ku ko bañ-bañ yàlla. loolu dëppoog wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam man aada li waliyan faqad aadantuhu bil xarbi képp koo xam ne noonoo nga sama waay maa ngi lay déclarer guerre. dafa mel ne xeexub yàlla nag dafa naa ne doo ko àttan xeexub yàlla doo ko àttan ñii nga tudd rek amu ci kenn koo xam ne ci ñoom martabaam xaj na ci yow kon tuubal te jéggalu xam bul rusa wax ne lii ma waxoon saytaane ma man rek moo ko sànni ci sama làmmiñ waaye maa ngi koy rëccu maa ngi koy jéggalu ndax loolu boo ko defee moo lay sécuriser dana tax nga mën a dund ci réew mi ci dal ndax yëkkati nga xol yu bare bari ayibal nga pas-pas yépp mel ne yow daal da ngay ab yonent boo xam ne bi la rek danga wàccee asamaan suñ boroom wax loola nga war a dindi li fi nekk yépp indiwaat lu bees
noonu daal nga waxee lahja boobu lahja sa communication daal communication bu des la bu manqué la donte dangay wane ne daa'i nga sa daawa du jàll sa daawa mënta jàll ndax tegoo ko bil xikmati wal mawisati al xasana te kuy daa'i képp kuy def daawa nag war nga am xikma te doo xakim sa mawxisa tamit nekkut mawxisa xasana du waaraate wu rafet ndax waaraate woo xam ne wili dangay wax rek loo xam ne dafay yëkkati ay xol di wax loo xam ne rek dafay féewale jullit ñi ndax ci biir wax ji yaa ngi ciy indi ay kàddu yu rambaaj wane ne ñaseen yi lii la ñuy wax murid yi loolu rambaaj rek la. Alxaaji Malik tamit mënoo xas Seexuna Ahmad Tijaani walbati ku bëgg koo tagg ndax léppam Seexuna Ahmad Tijaani la te yaa ngi wane ne Alxaaji Malik moom ba naar boobu buy joxe loolu mu doon joxe moom rek moo jëlut waaye ñi ci des ñëpp jël nañ gannaaw bi nga walbati ko xas doomam muy sëriñ Babacar xas tamit ki nga xam ne mooy ab sëriñam muy Seexuna Ahmad Tijaani loolu lépp rambaaj la ak jaxase ak bëgg indi fawda ci diggante turux yi ak tàqale waaye yàlla du la far ndax ñun ahlu tasawuf benn lañu suñuy masharib lu maanaam mën naa wuute waaye benn lañu pas-pas amuñu gu wuute ci wéetal gu ñu wéetal yàlla ne kenn rek la amuñu gu wuute tamit ci yoon yi ñuy jaar ba mën a defar nit kon loolu lañu bëggoon nga xam ko ñoo ngi jéggalu nag ci kàddu yi dégg gi ñu ko dégg ndax ñun sëriñ bi rek lañu am sëriñ bi rek lañu yaakaar bëgg gi ñu ko bëgg ak yaakaar gi ñu ko yaakaar bëgg aljanna taxatul ragal sawara taxut dañ ko bëgg rek ngir jëmmam bu ñu leeroon ne buñ ko toppee ba faat dugg sawara tamit lu tax ñu weddi ko kon da ngay sonal sa bopp ndax mënoo rekki suñuy ngëm te fii ma nekk tamit murid yu bare foofu la ñu nekk. su ko defee yow Oustaz Omar Sall dañoo bëgg nga xam ne ilmu tasawuf yaxtallu almartabata althalisa ba'da al imaani wal islaam xam-xamu tasawuf moo occupé darajab ñetteel bi gannaaw ba imaan wéye ak islaam muy xam-xam bi nga xam ne mooy laabal xol looloo tax ñu tuddee ko ilmul baatin dafa nëbbu ndax xol ku ne xam ne lu nëbbu la lool xam-xam boobu baatin rek moo fa mën a àgg looloo tax nga gis Mawlana Xaadim Rasul di wax ne al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim xam-xam fa boroom xam-xam ya dafa seddali ko ñaari xaaj muy xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin bi nga xam ne mbóot la muy nëbb kon xam-xam yi ñaar la xam-xam boo xam ne dana fàng nekk ci téere yi boo ko jàngee xam ko ak xam-xam boo xam ne bi le moom nekkul ci ay téere moom la Sëriñ Tuubaa di wax naan alimtu ma siina anit dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri xam naa xam-xam boo xam ne nekkul ci ay téere kon bul tayal ci dima liggéeyal muy xam-xam bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam sawoon goroom ba sayiduna ali mu sako ay doomam muy asan ak usayn ñooñu sako seenu njaboot muy ñëw ba ci imam junayd radiyallahu anhum ajmain di ñëw ba ci seexuna abdul qadir jilaani radiyallahu anhu ñëw ba ci seexuna ahmad tijaani di law ba ci seexuna ahmad bamba kon du xam-xam bu sosu waaye xam-xam la boo xam ne mës la dañ di bokk di doon benn xaaj ci lislaam xam-xamu sharia mooy xam-xam bi feeñ mooy yeewanal jëf yi nga xam ne moo feeñ moo lay jàngal ni ngay jullee moo lay jàngal ni ngay woore moo lay jàngal ni ngay aje moo lay jàngal ni nga war a génne asaka bu dee sa alal asaka war na ci
kon xam-xam bu baax la ndax jëfi kaw yi du mën a yewan mukk lu dul dangaa jàng ilmu sharia muy xam-xam bu feeñ bi. xam-xamu aqiqa nag mooy yewanal jëf mbiri biir yi lu mel ni ki kañaan ku ne xam ne dafa nëbbu ci biir xol, xër, nay, bëgg àdduna yooyu yépp yu nëbbu la ci biir xol. xam-xam bi nga xam ne nag mooy fekk ki añaan mu fexe ba kañaan ga dañ, mu nekk ku laabiir, fekk ku xër mu fexe ba xër ga dañ, mu nekk ku dëddu àdduna, fekk ku nay mu fexe ba mu tabe, fekk ku bëgg àdduna jëng jëm ci bànneex yi mu fexe ba yooyu yépp mu dëdduloo ko loole mooy ilmul baatin di ilmul maarifati. wa huwa maaul xaybi alladi taahirun mutahirun mooy maaul xaybi boobu ngay junj ci bayit woowu ne tatahar bi maahil xaybi in kunta za sirri wa illa tayammam bis saidi wa bis saxri ba bayit di jeex. bayit yooyu imaam Junayd moo ko wax ci li gën a wér. mooy maaul xaybi mu xam-xamu baatin boobu di ndox mu laab moo xam ne ku ca naan dootoo mar, ku ca naan dootoo tilim ba mukk, danga set ci mbooleem jikko yu ñaaw yi, danga takkaayoo mbooleem jikko yu rafet yi. nga xam ne ku ko mën a naan daal fexeel ba naan ko, ku ca mën a sangu fexeel ba sangu ca, ndax ku ca sangu set wicc, ku ca naan mandi ba yëg ne xam-xam bi mooy bi mën a màndal roo. ku ca naanu nag boo jàngoon téeméeri junniy téere tamit saw mar day gën a yokku waaye du tax nga màndi. mooy xam-xam bi nga xam ne ñi ngi ko donnee ci yonent yi ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne al ulama warasatul anbiya ci mooy xam-xam bi ñuy wax di ilmul baatin nga xam ne fondement bi mooy tawhidullah, wéetal yàlla képp, dàq lépp lu dul yàlla, saxal amuk yàlla rek. moo tax sëriñ bi da wax ne zaahiruhul muslihu lil a'mali wal baatinul muslihu lil ahwali. loolu moo leeral li ma jota leeral ci ñaari xam-xam yooyu bayitu sëriñ boobu tënk na ko. amma maarif yi nag bari na lool yi nekk ci àdduna bi. am na al maarifatul buudhiya ñu di ko wax bouddhisme, am al maarifatul indiya ñu koy wax hindouisme, ak yeneen i maarif yoo xam ne lu mel ni ki nasraaniya am nañ xeetu maarifatu boo xam ne bile dañ koy jàngale ci seeni église. waaye yooye maarif yépp ñun bi ñu ci itteel mooy al maarifa al mamduux, mooy bi nga xam ne bu ñu tagg la, te mooy maarifatu muhammadin alayhi salaatu wassalaam bi nga xam ne moom la xamaloon sayidna ali muy law ni ma la ko waxee ci gannaaw ba agsi ci ñi mu agsi ñépp ci ay aqtaab ak awliya. maarifu boobee maarifu bu baax la, bu sell la, boo xam ne dara raxu ca, koo juñu ko, jaxasoo wut ak lenn loo xam ne warta jaxasoo ak moom. ilmul maarifati nag dafa mel ni métier yépp, métier yi boo ci dem dana am ñuy tuddoo métier ma te fekk ne mënuñu ko, dañ koy tuddoo rek waaye taxul ñu xerañ ci métier ma. nga xam ne léeg-léeg nga jël sab yére yóbbu ko ci ab tailleur, bu la ko ñawalee doo ko sol ndax ñaw ba du baax. léeg-léeg nga jël sa oto yóbbu ko ci mécanicien, la nga ca doon defar lu far du ko defar waaye daf koy yàq, dana ci yàq yeneen yàq yoo xam ne sax nekkutoon ci oto ba. léeg-léeg ngay faju dem ci médecin mu far yóbbee la jeneen jàngoro joo xam ne ci le nekkutoon ci yow. loolu lu ñuy gis la, lu bari la. kon ni mu amee rek ci xam-xam yépp noonu la amee ci ilmul maarif. am na ñoo xam ne ñu le dañ cee dugg te bokkuñu ci, di aska noona ci lañ bokk te bokkuñu ci, di tuddoo
ne ay niti yàlla lañ te doonuñ ay niti yàlla. benn ñu ne ci biir tasawuf ngir rëbbu mbooloo wala rëbbu daraja wala rëbbu alal, loolu moo leen ciy bàyyi. dama ragal ne nag yow kenn ci ñooñu nga taseeg mu yàq sab xol ni ma ko waxee ci la jiitu ba nga tax nga mel nii nga mel ne sab xol defaruwut, ndax soo naanoon ci maawul xay bi dëgg dootoo ayibal benn jullit rawaate na waliyu yàlla. soo naanoon ci maawul xay bi dëgg defar rek moo lay ñor, waaye doo indi loo xam ne mën na jur fitna ju rëy ci am réew. kon loolu mooy li la dal, kon ñaanal la yàlla mooy li gën, ndax yërëm moo gën yàdd. ndax da nga dajeek kenn ci ñiy tuddoone ñoom ay mutasawifam lañ, kooku la dal foofu la dalee. ngir mutasawif dëgg du jàng jëm ci àddunaay jàng jëm si ci moom. ngir nitu tasawuf dafay àgg ci am jaasibiya boo xam ne fu mu toll rek xoli nit yépp dañuy ñot di ko jëm ci moom, te doonul lu muy fàggu, du doon lu mu bëgg, waaye jege gum jege yàlla mooy tax ceeñeeri suñu borom yi feeñ ci moom mooy tax nit ñi duñu am ci moom sago, dañ koy bëgg. bu tëju woon sax dañuy nekk ci biti di ko xaar, yor seeni alal yéey na ko jox, nga xam ne fu mu dem ñu fekk ko, fu mu làqatu ñu fekk ko fa. loolee mooy sababu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu fu mu mas a sanc rek balaa yàgg mu tax sancaat feneen, ndax fu mu fi ne nit ñi lajal ko ba bëgg a dox digganteem ak yàlla, mu taxu dem wutaat feneen fu mu mën a wéetale yàlla. ba looloo tax nga gis sanc ci Tuuba boo ñëwee ay sanc yu bari la, bi mu jógee Daaru Salaam, Daarul Harimul Xabiir, ba dugg biir Tuuba yeneen quartier yi. bëgg mën a wéet rek a tax, ndax nit ñi wut si guñ koy wut si ak bëgg guñ ko bëgg ak xeer guñu xeer ci moom, ngir xeetu yàlla gi muy xeeñ moo tax amatuñ sago ci ñor di ko jëm si ci moom. kon boo jàppee ne ahlu tasawuf ay pexe dong lañ yor, ak i xuraafaat ak i xusax bilaat ak sexru moo waral nit ñi mel ci ñoom nii, nax nga sa bopp, waru nga tamit. tasawuf daal xam-xam bu sell la bu gànjaru boo xam ne mooy bi laabal xol, nga xam ne ku ci naan màndi saw mar dañ, dootoo mar bu mukk. ku ci sangu tamit set wicc ci ay tilim yooyu baatin, dootoo tilim ba mukk, dootoo yor benn jikko bu ñaaw. koo jaxasoo ko ne dana la bëgg, dana la jàpp. loolu mooy tasawuf. loolu lañ doon yokk rek ci li ñu waxoon. wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.